adduna kenn dafi dul sax te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya boobaa dañuy yàq nit ñi moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi teew bokki taalibe yi yépp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ndokkeel ci bés yi muy bési dajaloo di fàttalente di bés yoo xam ni bés yuñ jagleel xam-xam la ñu di leen ci ndokkeel bu baax di am mbégte ci ànd gi ñu ko ànd ak yéen ginnaaw guddi gi dañu ko jagleel xasida dana am solo ñu waxtaane ci tuuti xam ay soloom da di sunu boroom moo bind doomu aadama bi mu ko bindee it dafa am lu tax mu bind ko leeral it loolee mu tax mu bind ko muy ni daf koo bind ngir mu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bu ñu xamee ni bind gi sunu boroom bind jaam ñi nangama tax yàlla na ci nit ku ne ku rafetum xel ku ne loolee tax sunu boroom bind ko mu di ko jéem a luññutu di xam nu mu cay doxe jéem a jaar ci yoon wa ndax yàlla nit aggul fu mu ko mën a jariñe am na benn xadiisul xudsiyu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax sunu boroom dafa wax ni yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu mun yàlla dafa wax ni yéen sama jaam ñi dama araamal tooñ ci sama bopp araamal ko ci yéen kon bu leen di tooñante ci seen biir dellu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuh fastahduuni ahdikum mu wax ni yéen sama jaam ñi yéen ñépp réer ba mu des ka ma gindi kon sàkku leen ci man ak gindi ku ma gindi leen dellu ne yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu yéen samay jaam yéen ñépp rafle ba mu des ka ma woddu teg ci ne fastak suuni ak sukum kon sàkku leen ci man ko daay ma woddu leen delluwaat ni yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana agfiru dunuba jamian fastaghfiruni agfir lakum yéen samay jaam jamono bu ne yéen a ngi mooy ci guddi ak ci bëccëg te may jéggale bàkkaar yépp kon sàkku leen ci man ak njéggal ma jéggal leen waaye da caa dool ne yaa ibaadi innakum lan tablugu naf'i fa tanfa'uni wa lan tablugu durri fa tadurruni na ngeen xam ne jotu leen sama njariñ ba man maa jariñ sama lorit jotu leen ko ba man maa lor da caa teg ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zaada dalika fi mulki shay'a mu ne yéen samay jaam na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj ñi ci doon ay jinne ak ñi ci doon ay nit buñ taxawandoo woon ci benn barab
bu ñu maase woon ragale yàlla ni ki gën a ragale yàlla ci yéen te mooy yonente bi bu ñëpp maase woon ragale yàlla ni yonente bi ragale yàlla du dolli ci nguurug yàlla dara mu dolli ci ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a yéen samay jaam na ngeen xam ni ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj ña ca doon nit ak ña ca doon ay jinne bu ñu maase woon kàccoore ni ki gën a kàccoore ci mbindeef yi te mooy iblis loolu du wàññi sama nguur gi dara del wax ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin waxidin fa saaluni fa ataytu kulla waxidin masalatahu ma naqasa dalika mimma indi illa kama yanqusul mixyatu ida udxila al bahr mu ni yéen samay jaam na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj ñi ci doon nit ak ñi ci doon ay jinne ñëpp buñ maase woon taxaw ci benn place di ma ñaan lañ gën a bëgg kenn ku ne ñaan lam mébét mu xalaat ko ñaan ko ma may kenn ku ne lam bëgg loolu du wàññ ci li ma yor lu dul pusa buñ dugaloon ci ak géej génnee ko la cay génn bu ngeen mébétoon seeni mébét yëpp ma jox leen ko rek léegi liy manqué noonu lay toll mu teg ci ne yaa ibaadi innama hiya amalukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaha seeni jëf la dama leen ko dencaloon rek joxaat leen ko fa man wajada xayran fali ahmadillah wa man wajada xayra zalika fala yalumanna illa nafsa mu wax ne ku ci gis lu baax santal yàlla waaye ku dajeeg ab safaa nit nag bul yàdd ku dul sa bopp kon doomu aadama mu xam ni lépp lu mu am ci lu baax mbaaxuk suñu borom la boo jubee ci mbaaxuk suñu borom la waaye ku jaar ci weneen yoon mbaa mu gis leneen nit na xam ni na yedd boppam te xam ni moo ko def ndax doomu aadama yàlla daf ko bind jox ko am xel won ko ñaari yoon yi ni ko yoon wii mooy wi baax wee mooy wa bon ku tànn yaa tànn la boo tànnee lu baax nag mbaaxuk suñu borom la boo tànnee leneen dafa maandu ci yow loolu rek lay teg diine yi ñëw nag dañoo ñëw ngir leeral yoon wi nit war a jaar ngir am ngërëmul suñu borom diine nag du dara lu weesu ay jikko wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu diine du dara lu weesu ay jikko nit ki li fekk mi ngi sàmm jikko yi dina bëgg ci moom te mooy ak mbaax di sàmm jikko yi dina bañ te mooy lu bon di ko jéem a moytu mi ngi ci biir diine mi ngi ci biir kaaraange suñu borom waaye nag suñu borom li muy bind jaam ñëpp moom leen it ñam ca nangoo yilif mooy ñi nangu mu yilif leen allahu waliyu alladina amanu yàlla dafa wax ni maay kilifa ak ñi gëm waaye nag ña ko gëmut lu mu wax ci ñoom wa anal kaafirina laa mawla lahu ñi nga xam nag dañoo weddi sunu borom dafa wax ne ñoom amuñu kilifa kon nangu wuti doon seen kilifa kon loolu mooy diine jikko la jikko nag dafa war a feeñ ci waxi nit ki feeñ ci ay jëfam nit ki lu mu mën a wax ci lu baax te bu jëfee jëfub safaan na xam ne nekkagul ci diine nit ki bu doon def kem kàttanam di jëf lu baax te saa bu waxee waxub safaan na xam ne diine matagul ba tey diine dafa soxla ci nit ki ay jikko yu rafet jikko yooyu dafa feeñ ci ay waxam di feeñ ci ay jëfam te nit it suñu borom dafa def doomu aadama yëpp mucc ak xéewal ñaari baat yi rek ñi yëngutu ñëpp moo leen tax di yëngutu nit ku ne am na lu muy ragal am na lu muy bëgg la muy ragal jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca mucce la muy bëgg yi jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca jote mucc ak xéewal googu nit bëgg nag suñu borom daf ko teg ci ñaari mbir muy xam ak jëf ci xam ak jëf ci la mucc nekk ak xéewal xam lu baax def ko xam lu bon moytu ko ñaar yi ci la mucc nekk ci la xéewal nekk Sëriñ Tuubaa daan wax ni lépp lu ngeen bëgg te mënu leen caa jot dellu leen ci seen borom lépp loo ragal te mënoo ko fanqal sa bopp dellul ci sa borom fokk nit ki bàyyi xel yàlla di ci dellu ci ay bëgg-bëggam
la muy ragalit mu koy delluwaat ci yàlla loolu dañ ko soxla ci nit. te xam ak jëf xam moom ci jàng lañ koy jële ku bëgg a xam fokk mu jàng waaye nag nit mën naa jàng ba jeexal téere yi te du ko mën a jëfe fokk ñu yar la nga doog a mën a jëfe li nga doon jàng dañ la koy jàngal mu dugg ci sam xel ñu yar la ko nërgën ci say cër pour nga mën koo jëfe nërgën googu ñu koy nërgën ci say cër moom la ñuy tuddee at tarbiya moo tax ñaar yooyu mënuñu ñàkk ànd at tarbiyatu wa taalim nit ki boo bëggee mu doon li mu war a doon danga koy jàngal ba am xelam jàpp li muy jàpp nga yar ay cëram ci li nga ko doon jàngal ba mën ko jëfe tarbiya boobu nag dafa mel ni moo taxoon Serigne Touba ñëw ndax bi mu ñëwee njëlbeen gi dafa doon jàngale waaye mu gis ni doomi soxna yi dinañ jàng alxuraan mokkal ko jàng xam-xam bu fees dell waaye nag li ñu soxla nekkagul ci ñoom ndax nit ki bu fekkee jàng na ba jeexal téere waaye fa mu jekk ko alali jàmbur jël ko amuk diis rëy amuk kañaan yéene wut kenn dara mënta jàppalante ak nit ñi kooku la taxoon ñuy jàng ba léegi amagu ci ab tomb loolu lii de sëriñ bi xool gis ko ci nit ñi moo taxoon mu soppi système moo tax ba mu yar ba muy jàngale ba mu jàng mu ne képp koo xam ne njàngum kese kese moo la fi andi woon demal seeti foo jànge koo xam ne nag bëgg nga li ma bëgg topp si ma ba mu koy wax ñu bari damay wax ni jamono bu loolu yi wax jooju seytaan da ci occasionné ba réeral ñenn ñi ñu jàpp ni sëriñ bi dafay woote diine ju àndut ak xam-xam ba tax ñu gedd li mu doon woote woon ko gannaaw ñenn ñi seytaane jaar ci ñoom ci ni leen sëriñ bi lii muy woote jërul sàkku xam-xam xam-xam bokku ci te nit ki bu amul xam-xam réer képp lay mën a def waaye fekk ne terewutoon xam-xam bañu ko waaye xam-xam bu àndul ak jëf loolu yi moo ko taxoon di wax dafa gis ni li ñu doon xam kenn jëfewu ko mu woo leen ci yoonu jëf nag sëriñ bi sëñ Saliou daan na ko leeral daan wax ni yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw yoonu dikk leen nu dem la yow miy wane yoon wi di yar fokk yaa war a jiitu di jëf di wane ñu topp ci sëg na waaye foo gisee ab yarkat boo xamante ne danaan togg naan di joxañ ni na nga xam la muy def du sotti fokk da ngay jiitu di dox ñu topp ci sëg na yar boobu bii nag moom la sëriñ bi andi moom la ñu andil tarbiya nag dafa am ay éléments yu ñuy boole tarbiya doog a mën a am ku ko doon misaal da ngay wax ni yonente bi mu fi nekkee alquran benn la ci éléments yi tarbiya yi sunna muy wax yonente bi dafa ñëw ngir leeral si alquran jëmmi yonente bi ñaar yooyu muy leeral mu jëf ko ñu gis ñett yi ñooy ànd yar doog a mën a am te doomu aadama ba ko suñu borom wàccee ci kaw suuf daf koo taqale ak jëmm joo xam ni ab noonam la te yàqal ko képp ko tax a jóg muy seytaane moom yi benn ngànnaay nga am boo mën a xeexee ak moom mooy di tudd yàlla lu bari ci sa xel ak sa xol ak ci sa làmmiñ sikar loolu moo tax sëriñ si daan tarbiya dañ daan dem ba ca àll ba ñu sanc fa yóbbu fa njaboot gi ñuy tarbiya di leen xiifloo di leen marloo di leen sikarloo xiif ak mar li muy jariñ ci nit ki mooy day tax leerug jaamu yàlla mën laa dugg sikar su bari si day tax nga mën a mucc ci seytaan beru gi day tax nga mën a mucc ci àdduna da di ñaari àdduna saa boo jaxasoo àdduna moom fokk aw melokaanam la lay won te boo yeexee mu ëpp la doole dana la ci xëcc waaye saa boo demee ba beru ba jaxasoo ak àdduna boobaa da nga mucc ci àdduna lay tax nga mucc ci seytaane mooy sikar tudd yàlla lu bari lay tax nag neexeetu jaamu yàlla mën a dugg sa xol mooy di xiif waaye nit ki saa bu duyee biiram ba mu fees del daanaka mbirum yàlla du ko mën a dugg ndax lee day affaire ruu lii di affaire
yaram te yaram ak ruu daanaka ay wujj lañ loo ci dundal rek la ca des du ab dundam du feeñaloon moo tax sëriñ bi mu ñëwee moom yoon wi mu jaar ngir defar nit ñi xasida da cee doon tomb bu rëy moo taxawaayu sikar soosu ma doon wax am na benn sëriñ bu ñuy wax Zarruq moom dafa waxoon ne dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya jaam wax jooju mu wax na dañ ko laaj Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabakhi ni ko wax jooju noo ko mën a firee mu ne wax na dëgg léegi jamono yonente bi nit ñi dañu aajowutoon tarbiya ndax dañu daan yendoo yàlla di ko fanaanoo ba tax na koo ci wax la nga ko wax day jaar ci nopp bi dem ci ab xolam ay cëram daal di koy jëfe aajowuñu woon ku leen tarbiya bañ demee ba ñooña jamono jooja jàll adduna fëkk nit ñi waaye nag xalu ngëm ak bëgg a àgg ci yàlla mi ngi des ci seeni xol léegi nag ñuy xool nu ñu taalewaat xal woowu moo taxoon sëriñ si daan jël nit ñi di leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna ñu di leen sikkarloo ngir ñu mën a mucc ci seytaane ñu di leen xiifloo ngir leeru jaam yàlla man leen a dugg loolu moo doon tarbiya ñu daan ci tarbiya nit ñi biñ demee ba sëriñ soosee mënoon a tarbiya nekkatuñu fi ña leen wóotu jël lii ñu tarbiya bi te xamuñ xaqiiqab tarbiya mënuñ ko ba kuñ jaxasool sax ba wutul yàq la ñuy gën a def ci defar la lii moo tax Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji ndax tarbiya jaan daal ni waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la te leeru yonente bi du fi jóge man nag may wax ni dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyee xel yàqu-yàqu jamono ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam ñëm yar musal ko ci ñoom bañ mën a tarbiya yi adduna kenn dafi dul sax te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya bu baax dañuy yàq nit ñi moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit dafa taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya ginnaaw bi mu wax ni kitaabati dafa ñaan ne na nga def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaam ginnaaw bi mu ni kitaabati faaqat suyuuxat tarbiya wa kulla xayrin sama mbind kawe na sëriñu tarbiya kawe na wépp yiw wa suyuuxat tarqiya kawe na it sëriñu tarqiya loolu kon xam gi dafay am solo ci murit bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am xam ni taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar te it mooy résultat doxub sëriñ bi ndax sëñ bi muy doog a tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wàllu yi bi niyati wa amali wa xawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina sil ala mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma bi nag mooy tagg yonente bi ak julli ci moom lii mooy xidma bi xasida kon buñ ko xoolee juróom benn xaaj la tagg la ak julli ci yonente bi ak dikr mooy tudd yàlla ak asukru te mooy sant yàlla ak adduaa te mooy ñaan bi ci des mooy jihaad xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la xasida yi
tagg yi wala xasida salawaat yi jaalibatu maraaxib ci la tey siirul ansir ci la ma faatihul bisri noonu ak nuuru daarayni yëpp ay xasida la yoo xam ne xasida yi salawaat la xasida yi tagg yi jës bu Mawaahibu Muxaddimaat ci la waaye yëpp dama ciy tudd ab lim rek waaye ak ya ci aju nag xasida googu yi ma jëkk tudd muy jaalibatu maraaxib daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñuy war a yedde ak yonent bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mata denc soxna demal denc ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor ndax koor googu dana dox sa digganteeg yu dul noona sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci liy tere nit def luñ ko yedde kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la ngir bari na fu muy yóbbu nit ki bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp yu mébét nag ko may ci barke bi yonent loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd jaalibatu maraaxib mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe yombalal ko lépp lu jafe wax fir yaa xafuur li xaari iihi wa alin bihi nafuur nuuru daal ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant lu ci ne boole na ko ci cant gi buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko loolu yi di niru ndamu sant lay teg ndax yàlla dafa wax yonente bi ci alxuraan ni ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis del waxtaane xéewal yi la suñu borom defal kon waxtaane ay xéewal yu ñu la defal loolu ak cant lay tekki waaye tekkiwul ndam mu wax ci biir xasida googu nii suñu borom may na ma bépp bis sama bépp bis kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu wax na it ni wala jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi daari sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giru dund jës bu ak Mawaahibu Muxaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal daan wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom mu mel ni xeetu ilham la mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaaya gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak Mawaahibu Muxaddimaat xasida ñuy wax midaad yi ñu tënki ko ma yow te rasul fa ataahallah dañuy wax ne sëriñ bi daan wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dana fa ree mbaa mu muñ fa te ku koy saxoo jàng it bala ngaa dee da nga am ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci li nit di wut lépp it dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ni nga koy jàppee ak ni nga koy fonk jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj la ci moom itam mu mel ni diiru lu mu nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la ndax dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe yooyu dañ daan am ay labbe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj waaye ñoom bu ñu defee seen i gëstu dañ leen wax ne jafe-jafe yi ci kii la jóge te li fee jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm loolu sëñ bi mel na leeral na ko ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënkee xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama an-naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gën a yàlla mbind mu mën a doon daal ne jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi mu ne jihaad naa ci mbind lu mat fukki at li tàmbalee ci atum ay sasin ba ci atum kasasi wa qabila al jamia hama aksasi jamono yi aksasi suñu borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad waaye dafa wax ci xasida googu ni law annani
lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al-ghaafiri dafa wax ne su ma bàyyi wutoon bind mi rek di jihaad ak yéefar yi kon yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut daal di laakin afawtu an jamii'i naasi waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wàccee baaxin muhlikin xannaasi ñëpp jégal naa leen ngir jëm yàlla kon dafa mujj sax jihaad jooju mu doon def mu am lor juy jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jégal leen lépp yi daama taxam bu dee xasida yi ñaan yi lu mel ni Sindiidi ak Matlabul Fawzayni li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën koo ñaan kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak Matlabul Sifaay ci wàllu wér-gi-yaram xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam zikar maanaam sikkar bu ñu nee ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant yooyu yëpp day dugg ci baatu zikr tudd yàlla moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd yàlla rek wax na ko ci xasida yi ni mi ngi ci bu ñu nee day dàq seytaane wax na ni ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran ma aman taxawala bu ñu nee sikkar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori ma buñ nee sikkar su bari day maye ngërëmul yàlla sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni llahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati astaru sama borom gërëm na ma yonente bi gërëm na ma te sama lépp it ay sutura aar na ko del wax ni ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhatin ngërëm wet gu ne rek moom nga fay bàyyi ko te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe yi ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat di wéet di jaamu yàlla di sikkar di julli di woor waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu wasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu agnaaka ma abqa delluwaat ni xatt ya yuusilu murida tarbiya li zil jalali wa murida tarqiya sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci yàlla ak murid bu toll ci xaamam tarqiya waaye loolu lépp nag kon bu ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal nit ñëpp ci lim nekk da di nit ki lu mu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas moo wëñ gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooy am saa bu roccee lépp rocc bu topp ko pas-pas moo fondé diin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wone pas-pas ak ni muy toll ak li mën a def ci dundub nit ki ngi nettali ne dafa am xale boo xam ni dafa am benn buur boo xam ni dafa amoon njabarkat bu koy njabaral ba mu demee ba màggat dal di wax buur bi moom njabarkat ba ni ko damaa màggat ma bëgg nga yabalal ma xale boo xam ne dama koy jàngal njabar gi ngir mu wutuma fi xale ba biñ ko yabalee muy dem di jàngi njabar gi muy romb benn yahud buy waxtaan ci mbirum yàlla xale bi di taxaw di déglu waxtaan woowu waxe yàlla ji dugg xolam mu di ko def di fa yandu saa bu demee ci njabarkat bi mu dóor ko ni ko loolu def ba nëgën bu demee seen kër ñu duma ko ni ko léegi loolu def ci àll bi mu mujj yaxoot bi ni ko léegi boo dematee ci njabarkat ba bu ñu la laajee neel leen sama waa kër ga am te ñoo ma bàyyee gutoon boo guddee dem ca kër ga it bu ñu la laajee neel njabarkat ba am bàyyee gutoon mu nekk ci loolu di ci nekk ba suñ borom wuyu ko mu mujj ñaan gu nangu lu muy ñaan rek mu daal nangu ci saasi mu mujj ay gumbaak ay lafañ ak ñëpp di ñëw mu di leen ñaanal muy wér ba benn gumba bu nekkoon ci wetu buur bi dégg ni xale bi day faj ay lafañ di faj ay silmaxa di faj lépp mu ñëw ci moom ni ko damaa dégg ñun ne dangay faj léegi nag boo ma fajee jur gii ma yor gépp mën naa la ko jox te nga faj ma xale bi ni ko fajuma yàlla mooy faj boo gëmee yàlla dinaa la ñaanal mu wéral ba mu gëmee mu ñaanal ko mu wér di gis delluwaat ca wetu buur ba fa mu daan toog di fa toog loolu yonente moo ko nettali ci xadis bu wér
léegi buur bi jekki-jekki ni gumba gi da ngay gis léegi mu ne ko wax mu ne ko noo def bay gis mu ne ko sama borom moom faj buur bi ne ko da ngaa am benn borom bu dul man mu ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom buur bi sonal ko ba mu xamal ko ni ko xale bee moo ma jàngal yoonu tawhid buur bi woo xale ba mu ñëw mu ne ko yow sax njabar àgg na ci mën a faj ko gumba ak ko la faj mu ne ko man fajuma kenn yàlla mooy faj mu ne ko da ngaa am benn yàlla bu dul man mu ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom yow mi to léegi nag buur bi daal di ni xale bi nañ ko jël yóbbu ko ba ca digg géej gi am na daju buñ ko fa yóbboo bu yàlla dogalee bu nangoo dellusiwaat ci noonu ngeen delloosi ko bu fekkee ne léegi nanguwuute deltu ginnaaw ci li mu nekk ngeen wàcc ko ci géej gi te ñëw bañ demee xale ba dafa ñaan yàlla ni ko allahumma kfinihim bima shi'ta yàlla na nga ma den fegal ci nu mu la soobee suñu borom def gaal gi xar mu jàpp aw dénk féey ba génn daal di ñëwaat ci buur bi ne ko noo def mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom daal di taxaw buur bi bi mu jaaxle daal di wutaat meneen mbooloo boole leen xale bi dañ ko yóbbu am na doj bu nekk barab sàng doj bu kawe la bu nangoo dëpp baax na bu nangoo dëpp ngeen wàcc ko mu daal bañ demee ba ca kaw mu ñaan yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee doj waxar ñoom ñëpp ñu dee moom mu doxaat ñëw ba ci buur bi ne ko nu ngeen def mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom sama borom musal na ma ci ñoom bi buur bi jaaxlee mu ne ko nen képp nga mën a def pour rey ma da ngay jël genn fett ci sama mbuusum fett mi teg ko ci sama fett gii yóbbu ma ba barab sàngam nga dajale waa dëkk bépp mbooloo mépp nga dajale leen boo nee bismillahi rabbil xulaami daal boo ma tiiree rek ma mën a jam waaye bu dul loolu doo mën a dal buur bi nañ def loolu ñu dajale mbooloo mépp ci benn barab yóbbu xale bi biñ jëlee fett gi daal di wax loolu ni bismillahi rabbil xulaami bañ ko fettee mu dal xale bi mu daal di def ni daal di faatu ñëpp maase ne amanna bi rabbil xulaami gëm nañ ne borom ngóor si kon mooy dëgg léegi ñu ñëw ci buur bi ni ko li nga doon moytu lépp dal na la ndax mbooloo moo fa nekkul ñëpp gëm nañ yàlla ndeke xale bi dafa bëggoon a sacrifice ngir joxe ngëm gi kon day mel ne lu jàll rek pas-pas bu dëgg moo ko jàllale bëgg dem boo njaay maa ngi liir benn xale bu jigéen bu dëkkoon Amérique xale bu américaine boo xamante ne dafa gëm diine bi mu ko gëmee it xool li diine laaj mu di ko jëfe di muuru waaye nag nee na université bi muy jàngee am na benn jàngalekat boo xam ne daf ko bañ diine ji mu soof ko loolu dal bu ñëwee gis ko muuru rek xol bi tàng muy wax lu ko neex ci mbirum islam xale bi it kalm rek ni jàll bi mu demee dem ba mënu koo tuuse mu mujj di ko wàññil point yi mu war a am xale bi dem ci direction bi ni leen nag kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa ma koy xañ bi mu ko yëkkatee ci direction bi léegi ñu woo jàngalekat boobu woo jàngalekat yi des ñu teew ñu ne xale bi waxal mu ne léegi kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi may am sax dafa ma koy xañ léegi ñu ne waa ji bi muy wax xolam mënta nëbb li nekk ci moom mu tàmbali wax dal ci kaw diine islam wala ñu yàq addina bi ñu def nangam nag daal xale bi it ni man diine islam dama ci dugg te li tax ma dugg ci bind naa ko sax mi ngi ni kayit yi di ko leer jox leen ko ñu di ko liir léegi nag wax ji muy wax itte ji ko jàngalekat yi jox tax na kii mu doon waxal moom daa mer gedd génn dem ba mu leen joxee kayit yi bañ xëyee ñeenti jàngalekat dugg nañ ci diine islam ngir pas-pas boobu ngir loolu mu leen wax kon ndekete pas-pas rek mooy lépp kon léegi dama ne woon naa ci wax kàddu yu néew nii ngir soññee ci xasida yi bu defee ñu gën cee góorgóorlu te la koy fondé it mooy pas-pas ñu xam ni wàllu tarbiya ak Sëriñ Tuubaa mi ngi ko ndaxañ ci biir xasidaam yi ñu fonk ko bu baax bu dee xeetu kuréel bii ngeen di def di jàng yi mooy kuréel yi nga xam ne moom moo ko sosaloon boppam bàyyi woon ko fi kon nuñ ci gën a mën a amee Pastef gën cee jàppante gën ko fonk mu gën noo may liñ bëgg te nit ku ne lu mën a doon yëfi boppam moo koy téyel boppam waaye boo ko téyelool sa bopp kenn du jóge ci àll ba ñëw di la ko téyel te murit li fii mi ngi jaxasoo ak mbokki murit sam di dimbalante ak ñoom di jàng xasida ma nga ca yoon wa waaye ku bëggoon a dox sa diggante Sëñ Tuubaa fi day fexe ba dox sa diggante xasida yi rek ku dox sa diggante xasida yi dox na sa diggante sa kon nañ ci gën nga góor bu baax jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu بعملي وكلمي هدية الباقي المقيت
تقود لي أنفاقات وترت برؤة الوقود بعملي وكلبي